entraînement yaag Zorzo ak ñoom Modou Lo waaw yaay sëgg si gi rek waaw nga ni soo jullee ba sëlmal waaw waxoo jërëjëf Mam Bamba o noonu la jëkk da ngaa entraînement amoon sëgg sigi dong nga fa ba julli méttee ba tubaab bi train ba tubaab bi interdit julli Sénégal ba Sénégal daj ne bu kenn julleeti kenn du Mam Bamba barke Sëriñ xam nga nu Bamba def waaw daal ñëw ba kër gouverneur ka tere woon ne bu kenn julli daal di lal basang ba ëppatalo ne léexoo ko ba kenn du Bamba daal di fay dóor ñaari rakk ba mu sëlma lée xam nga lu wax dana ana si yéen kan moo ma woo gouverneur maire ba futt di kot-kot yi mu naan ko en tant que gouverneur nga kan moo woo ci yéen waaw xàmmewul gouverneur rek akaati bu bees xàmmewu leen waaw xàmmewu leen yoonam nekku ci yoonam nekku ci kenn du Bamba waaye kenn du borom jumaay géej gi ci lu wér barke Sëriñ waaye kenn gouverneur ne ko xanaa xamoo mu ne ko yaay kat mu ne ko may borom kënu mu ne ko luy kënu mu ne ko kënu ab fetal la boo xam ne suñ ko dóoree si garab ga tas sëñ Tuubaa ne ko la sëñ Tuubaa ne ko la may borom ne ko ëppatal la xanaa xamoo ma mu ne ko yaay kat mu ne ko may borom kun fa yëpp barke Sëriñ borom asamaan suuf waaye kenn du Mam Bamba